benn affaire naa leen xamal de wax ji moom du bëri barke Serigne Touba Seydina Ousmane toll na ma foo xam ni def na ci man loo xam ni bëgg naa ko bëgg boo xam ni wóor na Serigne Saliou mi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira nga xam ne moom laa liggéeyal barke Ahmad Bamba boo leen fàttee ba kanam man dinaa jël lépp lu ma mën di am dinaa nekk rebelle kaaw bi moom am naa ay lépp li ma war a am naa ko heure moo neexee dinaa dugg heure moo neexee dinaa génn mais barke Ahmad Bamba dinaa nekk rebelle jàkkaarloog yéen nii nga xam ni nii mayuma doomu aadama taxaw sama kanam naan ma Macky laa faral ñuy toog di débat billaahi du ma leen maye jàmm man tamit te seen doom yi fépp fu ma xam ni seen doom yi ñu ngi fi ci round bi nii ci nii billaahi dinaa fa dem te moom seen bakkan du neex seen dund dootul neex barke Ahmad Bamba seen dund dootul neex parce que ay punkal lañ am nañ moyen fu ñu neex dem xeex bi dootul ay nekk fii di toog naan ay incha allah ay yàlla baax na de fi ñu war a yare lañu yare ay nit